Assalamualaikum. Alaaji Souloukhou yaa ngi tàkk. maaleykum salaam. Pate Guewel noo def. yaa ngi si jàmm. waaye Alaaji Souloukhou man kay bu ñu France dóoree ba léegi nekkuma si jàmm. sama xol bi day gut yi di tàng di bakk ci biir. Pate Guewel yow mënoo nekk si jàmm parce que yaa ñu waa Souloukhou mi lu ko dal ki lu may wax ne. xamoo lu may wax nii. yow yaa ñu jouru match Sénégal France bi sa caaya bu xeeñ boobu nga fi indi. Alaaji Souloukhou nag d'accord ma ak yow da jouru match bi yow solo caaya comme man. caaya laa sol mais pas comme sa caaya vert jaune rouge boobu. sa caaya bu xeeñ boobu nga xam ne jinax yi lekk nañ ko ba mu jeex. Alaaji Souloukhou yow xam naa ne dafat bi rek la metti mais xamal ne nag dafat bi metti wala yow kasa. gone gi Mbappé moo ñu rey moom bambara Cameroun la booy bi xaj dëgg la. Mbappé deful dara deful tous suñu défense bi moo baaxul comme Rido Mayga. profondeur bu ñëw jàll lu ñëw romb. wax nga dëgg Alaaji Souloukhou Koulibaly bu ma juumul ci diwtiir la aña jour boobu de daf ko commandé ñu ko ba ca hôtel bi mu laqatu lekk ko diwtiir gi bari ci biir bi. Pate Guewel suñu équipe bi kay moo ngi noonu rek. Pape Thiaw tamit yab ñu ba bëgg a dee. dafa war di teel a def changement nay teel a dugal booy Ibrahima Mbaye. wax nga dëgg Alaaji Souloukhou Sadio Mané sax dafa war a football xaw ma lu tax entraîneur bi football loo ko teg ko ci baa bi mu yor serviette yi. yow ban Sadio Mané moo nekk ci baa bi yow. Sadio Mané numéro 2 moom dafa war di football. kooku c'est le meilleur joueur de tous les temps Alaaji Souloukhou mooy diisu réew mi. waa baax na Pate Guewel tu es libéré mën nga dem man maa ko def man mi xool ki xamul dara ci football may waxtaan ak moom ci lu jëm ci football. waa Alaaji Souloukhou yow lan nga bëgg a wax Pape. Sadio Mané bi nga wax dafa war a jouer laa la wax. jouer na ba match bi jeex xaw ma 90e minute. Sadio Mané comme Zéna yàlla xam na ne seetlu ma ko ci terrain bi 10 bi gisuma ko. waa Pate Guewel yow foo seetaanee match bi yow. match bi sama kër laa ko seetaan teg sama ataaya sama gerte caaf ak sama mburu libre bu am bër. yow xanaa waxoon keroog sa télé dafa yàqu sama kër nga bëggoon ñëw seetaan match bi. yow wax nga dëgg de Alaaji Souloukhou wat man fàtte naa fa laa seetaanee match bi da est-ce que du si bitigu Pape mais bul dem Alaaji Souloukhou taxawal ñu waxtaan ne ko gaañ bul dem. Sadio Mané yow yaa tax ñu jël ñaari coupe d'Afrique moo tax mënuma la wax dara mais keroog defoo dara ci terrain bi dafa mel ni ñàkk teg ak diwtiir nga añee keroog. boy xoolal man reetaanuma de deuxième match bi Norvège Tchèque yi bu ñu gañee dañuy toog de. Ismaïla Sarr maa ngi lay gis de jarul ngay ree gis naa la ci ginnaaw yow moom keroog ñu nag France jàkkaarloo bi nga rate noonu su ma fa fekkoon dama lay tendre par 4. Sadio Mané xoolal passe ma Koulibaly moomu di romb. Koulzu naka mu yaa ngi waajal mais xoolal Norvège Tchèque yi seen attaquant bi Erling Haaland. séeréeri tubaab la de dafa wow koŋŋ laa la wax. booy dalante ak moom mu lay def pièce détachée. waxal Krépin Diatta mu lay couvrir moom booy bu sawar la. te Casamance la nekkoon yàgg na lekk ñànkatang moom ñànkatang diwtiir la dóor ba wow koŋŋ. te nga waxal ma aussi booy Malick Diouf kontaan naa ci moom centre rek lay def kooku li muy banaana du aasam mais problème bi mooy suñu attaquant bi Jackson du lekk banaana moom déggul daaj ay orange ak ay mango fuusa rek lay lekk xamul tempo bi. père. Erling Haaland. mais Malick match bi commencé gul ba tey. match bi jeex na depuis démb. père yow sa nelaw yi dafa yàgg sax. démb ba tey yaa ngi nelaw. Malick sama gént gi yàlla bu mu nekk dëgg. mais yow kat di nga gént père sa nelaw yi dafa yàgg. Kalidou Koulibaly laa gént mu far si waa Norvège Tchèque yi sol seen mayo di gaañ ñoom Sadio Mané. solul seen mayo nag de mais yombalal na leen ko trop sax. Malick moo fiis Erling Haaland mbaa coqotaanul kaa yi rek si gént gi teg na mbaalu Sénégal yi ñaari yoon. père yow kon géntoo woon de yaa ngi doon seetaan match bi peut-être da nga doon nelawaale quoi. Erling Haaland moom ngay wax dafa doublé 2 bii la dugal. kon géntuma woon yow kon Sénégal dañu ko dóor démb. waaw Norvège moo ñu dóor 3-2 père. yàqu nañu. Papa Thiaw sacrifice nañu. Aliou Mbaxal ñëwaatal yaa tane Papa Thiaw. moom mi def
Jackson biiru maa fexeel ba na nga noppi nag man mënuma seetaan match ak ku bëri wax. La Souloukhou, nos chers Lions doivent gagner aujourd'hui par 4 à 5 buts d'écart pour espérer la qualification. waaw Jackson Irakien yi ñoo leen mën bu arbitre sifflé rek nañu dox seen kaw te yow tamit match bi commencé na nga noppi keroog yaa tax kenn xamul lu muy seetaan ñu nag Norvège Tikitien yi. Non, La Souloukhou, keroog dama tiitoon mais là c'est plus le cas tey dama am confiance dañuy gagner. noppil Jackson classement bi wàcc na très bien Ibrahima Mbaye day football. mais La Souloukhou gisuma sama turandoo de Nicolas Jackson anamu. Jackson jéewul Ismaïla Sarr moo pointé. mais pourquoi loolu Papa Thiaw xamul dara boppam bu ndaw boobu. xoolal Jackson bul xas Papa Thiaw de. je m'en fous maa tey xas ko Papa Thiaw bopp ya booy maa ko wax. Papa Thiaw nga naan bopp ya booy yow. léegi sax xoolal match bi kenn du ko seetaan on va pas le suivre comme Jackson joué wul xaaral ma ñëw. mais kii ku mu yeb yow Jackson bu joué wul rek match bi kenn du ko seetaan. kii fu mu jëm yow Jackson foo yóbbu télé bi indil télé bi. indiwuma dara tous soo bëggee ma indi ko waxal Papa Thiaw mu dugal sama turandoo. waa ni jaay yow Jackson yëf yóbbaate yu mu def pour lan la magum jëm bu toll ni yow di seetaan sama su mu débranché télé bi yóbbu ko. non père Jackson kay daf la yeb vraiment yëfu dof dëgg la def. doful de day dof lu rek maa ko gën a naan kaani fuuf dinaa ko wan ni man acide laay seulement man. déet ni jaay jaru ko comme indi la sa télé rek bàyyi ko ak yàlla. bàyyi ak yàlla xalaatuma ko Dumbe man tollu ma fu may bàyyee nit ak yàlla de Jackson biiru maafe su ma ko tegee bët mu bàyyi àdduna. père xoolal man nga te àdduna amul solo bàyyi mu sedd rek garaawul. laajuma la yow tais-toi keroog bu la fi fekkoon télé bi du dem mais taxawaalu rek match Sénégal sax doo ko seetaanee seen kër sa wetu baay. mais père nag sama gars yi laay seetaanee match bi foofu ambiance bi entre bro dafay chill. xool ko mu naan chill yow bañ ma moytu rek yow Malick match Sénégal nga war a toog seen kër wéttali sa baay ngay taxawaalu rek naan ambiance. waa ni jaay jox ma dépense bi man damay dem marché. Dumbe man dépense bi yoraguma ko de may ma tuuti am na ku ma war a dugalal xaalis. ni jaay man mënu maa xaar ay dugal xaalis de moo ngi naaj nag defal lu gaaw. bonjour salaamaaleykum La Souloukhou. Kourourof. Jackson biiru maa fee tey di nga ma wax loo ma yabee yow. bul sonal sa bopp Jackson ndekki naa ba suur tey amul arrêt boo duggoon si pokotaanu gaynde sax yow ma fekk la fa. moo waay yow Souloukhou kañ la commencé dawal mbaam. xale yi livre yi bees génnati la de. waaw vacances yi am ngeen lu leen wéetali de ñaari livre Souloukhou yu bees tàq tome 4 ak tome 5 lañ leen indil. bii pa da ngay am livre de lecture ak question de compréhension. ngeen foog ne foofu la yemul foofu de da ngay amaale livre coloré yaa Souloukhou di coloré Souloukhou di coloré Ndumbe di coloré Malick ak ñeneen. kan nga bëgg coloré yow. je veux colorier Jackson biiru maafe. Jackson biiru maafe nga bëgg coloré yow nag kan nga bëgg coloré. moi je veux colorier le Thiaya de Souloukhou. yow Thiaya Souloukhou nga bëgg coloré. léegi nag dégg ngeen ko daw leen gaaw wax seen papa yi seen yaay yi seen tante yi seen nijaay ñu jëndal leen livre Souloukhou. numéro baa ngi noonu affiché si écran bi yéex ñàkk la daw leen.